bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al qadim wa an jamii awliya illahi al muqarrabin. maa ngi tàmbali sama kaddu ci turu sunu boroom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonanteem ak ñoñam ak saxaabaam mboolem seen. kon sant yàlla mi borom mi ndeefi la ñuy njëkke ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, julli sëlmal ci ki nga xam ne yàlla da ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mi ndeefi ak ñoñam ak saxaabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal yàlla li gën a màgg yàlla na dotti ko ci kaw jaamub yàlla bi tey liggéey ak kon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy Cheikh al Xadim. waaye ngërëm loolu na mottale mboolem wali yàlla yi nga xam ne dañoo jege yàlla. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kon sunu waxtaan tey ñu ngi koy jëmale ci as cheikh Mouhamadinil Moustapha. buñ bëggee xam ne nag kan mooy Serigne Modou Moustapha, dañuy wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha mooy ki njëkk a wuutu Sëñ Tuubaa, mooy ki nga xamee ne bi sëriñ bi Cheikhul Khadim wàcceeb liggéey ginnaaw ba mu jullee yooru altine fukki fan ak juróom ñett ci weeru muharram atum wamsasin 1346 ñu indi ko Tuuba guddik ñaar fukki fan ci weeru tamxarit atum 1346 ginnaaw bi xew-xew boobu amee ki ñu tànn mu wuutu Cheikhul Khadim njëkk nekk première xalifaam kooku mooy as Cheikh Mouhamadinil Moustapha mi nuy waxtaane. xam naa foofu danañ fa indi tuuti ak leeral. dañuy gis suñu mbokk bindkat yi surtout ci wàllu tubaab ñoom ñëpp dañuy def ne sëñ Tuubaa ñu ngi wàcc liggéey le 19 juillet. waaw loolu la tubaab bi bind, mais tubaab bi moom da koo bind date bi mu ko yëgee. sëñ bi altine la wàcc liggéey, mardi ba la ko tubaab bi yëg. mardi ba moo nekkoon le 19 moo tax mu bind loolu. waaye en réalité sëñ bi mi ngi wàcc liggéey altine le 18 juillet 1927 moo tolloog altine fukki fan ak juróom-ñett ci weeru muharram. li ma wax nag maa ngi ko sukkandiku ci marsiya bi Sëriñ Mbàkke Buso fóore mufti yoon wi di fóore di kàngam di borom xam-xam marsiya bi mu defar Cheikhul Khadim wax na ne altine fukki fan ak juróom-ñett la wàcc liggéey. Cheikh Mouhamadou Dagana moom mi bind Irwa un Nadim bind an-Nufus Mubaraka bind lu bari ci yoonu murid moom itam altine fukki fan ak juróom-ñett boobu la saxal. Sëriñ Musaa Ka moom la saxal. sëñ Baara mu Cheikhul Khadim moom itam am na lu bind ci dunduk baayam Cheikhul Khadim altine boobu le 18 la saxal. kon donc nañ rectifier loolu. tubaab bi moom le 19 la bind parce que le 19 boobu la am information bi moo tax mu bind ko. ndax sëñ bi mu wàccee sëñ Mourou Moustapha mardi la fa ñëw moo tollook le 19 ca tàkkusaan. ba mu ñëwee nag la yónni sëñ Balla Coro wala la wax sëñ Balla Coro mu dem ci commandant Ñaareem ngir wax ko xew-xew bi. commandant Ñaareem ñëw. loolu tamit maa ngi ko sukkandiku ci waxtaan woo xam ne Serigne Cheikh Fatak Diop di nijaayu Cheikh Mouhamadou Mourtala
loolu la bind. kon bi xew-xew boobu amee ci le 18 juillet ñu indi sëñ bi le 20 guddi le 20 juillet 1927 tolloog ñaar fukki fan ci weeru muharram ñu indi sëñ bi Touba. bi loolu amee nag ki ñu tànn mu njëkk a wuutu Cheikhul Khadim kooku mooy a Cheikh Mouhamadinil Moustapha nga xam ne moo wuutu sëñ bi moo wuutu sëñ bi 1927 ba 1945 gane àddina ci 1888 du sori foofu génn àddina yoolu yoo 1945 kooku mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha di nitu ku am judd bu rafet ci ndey ak baay di nitu ku bari xam-xam di kaang di fóore di nitu jikko di nit ku am maanaa ku nite nit koo xam ne dafa dund ci ak nite kooku mooy a Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ñu fas yéene waxtaane kon Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy ki njëkk a wuutu Cheikhul Khadim ginnaaw bu mu fi jógee nga xam ne bi sëñ bii di wàcc bi liggéey ñi mu fi bàyyi ci ak njabootam moom moo ci mag am na ñu ko magoon nag ci njabootuk sëñ bi dañ koy njëkk a wàcc liggéey am na ku ñaan wax sëriñ Mahamadul Kabir sëriñ Mahamadul Kabir doomi Cheikhul Khadim la woon ak kuñ doon wax soxna Penda Touré ñu koy wax soxna Penda Cissé sëñ Mahamadul Kabir moomu ña ngi ko denc Mbàkke moo magoon sëriñ bu Moustapha waaye dafa teel a faatu soxna Penda Touré moomu mook sëñ Mor Penda Touré mi jur Alhaji Cheikh Touré ñoo bokk benn baay kon am na ñu ko magoon waaye nag ñi fi sëñ bi bàyyi ñi dund ba samp kër moom moo ci mag bi sëñ bi damit ñi fi bàyyi moo ci mag moo tax mu njëkk a wuutu sëriñ bi moom nag mi ngi ganee àddina Daaru Salaam am na ñu wax ne ñetti fanu muharram ñetti fanu tam xarit tolloog 1306 ñetti fanu tam xarit bi gàddaay bi amee junni ak ñetti téeméer ak juróom benn la gane àddina loolu du soreeg 9 septembre 1888 kon am nañu wax dab boobu ñetti fan ci tam xarit waaye bu ñu demee tamit am na beneen version boo xam dañ ko fekk ci Irwa un Nadim min afbi xubbil xadim muy téere boo xam ne as Cheikh Mouhamad Lamine Dagana moo ko bind lu mu fa wax axbarani sayxuna wal xalifatu thani Muhammadun al Fadilu anna axaahu Muhammadan al Mustafa الخليفة الأول ولد في دار السلام ليلة الجمعة 11 في محرم عام وسس Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na sunu sëriñ ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim di ak Cheikh Mouhamadul Fadil moo ma wax ne ma moom a xibaar ne ma mbokkam Cheikh Mahamadou Moustapha mi njëkk a wuutu Cheikhul Khadim mi ngi gane àddina Daaru Salaam guddik ajjuma fukki fan ak benn ci weeru tamxarit atum junni ak ñetti téeméer ak juróom benn ci gàddaay gi loolu moo tolloog 1888 nga xam ne bi ñu demee ba ca Kazu Rajab ga ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci
ndeykoor ci la as Cheikh Mouhamadul Fadil gane àddina nga xam ne nee na juróom benn weer ak fukki fan ak juróom-ñaar la Cheikh Mouhamadul Moustapha magee Cheikh Mouhamadul Fadil loolu la borom Irwa un Nadim wax kon ala kulli xaal mi ngi gane àddina Daaru Salaam ci weeru tam xaritit la gane àddina booba dafa fekk sëñ bi di wër leeru Tuubaa booba dafa fekk Cheikhul Khadim di wër leeru Tuubaa nekk ci xalwa wax nañu booba sëñ bi fi mu doon defee xalwatu mi ngi woon ci fu ñuy wax mbal kon noonu la demee Cheikh Moussa Ka werekaan moom itam di ash-shaahirul muflax di ash-shaahirul lawsi moom itam leeral na moom itam loolu wax ne déglul ma wax la yow xatum juddoom ma say nopp xaama wasasin taarix ba Daaru Salaam yow ma xasuura moo doon galam nga doona mira fekkoon na bàyyam génn listi xaari ngir bëgg a ñëw Tuuba maal abraari bis ba mu ganee àddina gis na booba leer ak rasulullahi sarba Tuuba lii la sëñ Moussa Ka wax nga xam ne moom itam boo déggee ni mu waxee day mel ne bis bañ koy tudd di ko jox aw tur bis boobu moo tombeek bisub tam xarit kon mi ngi noonu kon noonu la demee kon kooku mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha di doomi Cheikhul Khadim di doomi Khadimu Rasul di doomi Cheikh Ahmad Bamba mi siiwee ci al Abdul Khadim mi nga xamee ne xaniyun ani taarif mooy waajuram bu góor bu dee waajuram wu jigéen nag mooy soxna Aminata Lo moo jur Cheikh Mouhamadul Moustapha soxna su yiw su baax su tedd muridatun saadiqatun borom pësseef borom dogo borom yitte ju kawe ku am ngërëmal Cheikhul Khadim soxna Aminata Lo mooy waajuru Sëriñ Modou Moustapha te xam ngeen ne soxna Aminata Lo muy waajuru Sëriñ Modou Moustapha Tafsir Maxtaar Binta Lo moo ko jur waaye soxna Aminata Lo mi jur Sëriñ Modou Moustapha yaayam mooy xarimaam mooy doomi Njaga Isa Jóob Jéey Njaga Isa mooy doomi Madu Faa Xujja mooy doomi Moxtaar Numbe mi sañcoon Kokki ñu xam ko ci Sénégal mu def lu rëy ci tasaare islam Moxtaar Numbe moomu nga xam ne Cheikhul Khadim seere na ko ne annahu kaana sayyidu kulli man kaana fi ardillahi Kajoor min ummati sayyidil Moxtaar fi samani moo nekkoon sangu képp ku mu jamonoon teel ci suufus Kajoor moo nekkoon sa sanga lii sama turando Cheikh Mouhamadul Bachir indi na ko ci Minanul Baaxil Xadim waaye wax ji ma wax ne sëñ bi nee na mooy sangu ñim jamonoon teel ci suufus Kajoor ci xeetu Seydina Mohamed ku dem ci Jisaawu Sakur al Atuuf bu Cheikhul Khadim def tasay nettali yoonu géej ga da nga ko fekk Jisaawu Sakur al Atuuf fi jawaabi Abdul Latif ku dem da nga fekk wax ji sëñ Tuubaa wax ci Maxtaar Ndumbe kon Maxtaar Ndumbe moom moo jur Madu Faa Xujja mu jur Njaga Isa Jéey mu jur xarimaam mu jur soxna
Aminta Lo bu dee baayam nag tafsir Moxtaar Aminta Lo moom itam xam nga day delluwaat ci ndaam te xam ngeen ne ndaam fu mbaax yàgg la fu diina yàgg la fu xam-xam yàgg la kon soxna Aminta Lo diggante kokki ak ndaam moom la doonoon ku am ngërëmal Cheikhul Xadim radiyallahu anha soxna Aminta Lo moomu wax naa ko diggante ndaam ak kokki rek la génn ko fenn xam naa boo dee xool lim war a dund du sori ay fanweeri at ak juróom waaye ku ñu xamoon la moom soxna Aminta Lo ci farlu ku sàmm ku ragal yàlla ku xay ku dëdd àddina ku dëggu ak nameel la ku dëggu ak iraada la taaliba piir la woon allahu akbar ku yéeme woon la nga xam ne bokk na ci njëkk a joxe seen ruu ci yoonu murid wi ndax Sëriñ Tuba mas naa woote ca Tuba gu njëkk ga daa di wax ne moom kat dafa am ñetti ruu yu suñ boroom soxla wala du ruuxam mel ne suñu borom soxla na ko waaye nag am na ruu gu ko mën a jot ca saasa rek soxna Aminta Lo dafa kon bàyyil man ma jot sa ruu sëñ bi ni baxin bi sëñ bi delluwaatee ci jullikaay ba diggante boobu diggante mi sa gee ñu julligee fa la ko ndox suuf laal mu faatu mu wàccub liggéey nga xam ne moom lañ am nañu wax ne bokk na ci njëkk a rob ci jumaay ci armeelu Tuubaa yi armeelu njëkk yi ca fa ñuy wax guy taxe ñu rob ko fa ci ndigalu Cheikhul Khadim li may wax sax sëñ Musaa Ka way na ko ne moo njëkk a mooñ ceray lay taalaale moo njëkk a mooñ ceray lay ak taalaale fa néegu Tuuba masta sol kaalaale moo njëkk a fab ruuxam ga def hadiya jébbal ko Bàmba nday je mooy waliya ku weddi laaj ko Cheikhu Mbàkke maane mbaa Abdoulaye Jaw soxna saa kay waane ma wax la xat ma yaay ju baax ja faatoo moo tudd Aminata Lo moo yaatu jay sa sin la faatoon fa Tuuba Cheikh Bamba rammu ko mu tëb Tuuba wax nañ ne soxna Aminata Lo mi yaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha keroog ba mu génnee àddina sëñ Tuuba sedd ci moom wax ne moom de benn bid rek moo ko dese woon ci risaalatu ibnu abi saydin alxayriwaani benn bid rek moo ko ci dese woon xam nga ne Cheikhul Khadim ñëm dëkkaloon ñëpp da leen daan jàngal am na ci ñooñ da leen a jàngal bañ mokkal alquran bind kaamin mu jàngal leen xam-xam mbooleem ñi mu nekkaloon dëkkaloon leen ñëpp moom lañ ay ñoom ñëpp a jàng alquran soxna yëpp am na ñooñ sëñ daam leen booloon ba ñuy ñëw ñu jàng fa alquran ba bind ay kaamin ñoom ñëpp tamit dañoo nañu réer jàng xam-xam ba jeexal ko ñoom ñëpp taakat dafa dem kokki ñaari yoon dem na ci kokki Moxtaar Ndumbe dem na ci kokki Moxtaar Ndumbe moom Cheikh Mouhamadou Moustapha ci wàllu askanam ci nekk ndeyam waaye dem na ca saa xewar Fatma waaye dem na ndaam ñaari yoon ndax danga naan Cheikh Mouhamadou Moustapha soxna Aminata Lo moo ko jur soxna Aminata Lo xarimaam moo ko jur
xarimaam mii nag Njaga Isa Jéey moo ko jur. Njaga Isa Jóob yaayam daa tudd Isa Jéey. Njaga Isa Jóob mooy doomi Madu Faaxu Ja muy doomi Moxtaar Ndumbe. waaye xarimaam mii jur soxna Amintaloo di yaayam Aminta Yàlla moo ko jur. Aminta Yàlla doomi Saxawar Fatma la. Aminta Yàlla ndeyam moo tudd Yàlla Loo. Yàlla Loo moo gaydeel ak Siré Xuja Kumba ak Daaro ak ñooñu bokkoon nga xam ne juróom-ñett lañ ñoo bokk ndey ak baay. ba tey dañuy dolliwaat ci ndaam. kon dem na ndaam ñaari yoon ci ñaari wet yëpp ci tafsir Muxtaar Binta Lo waaye demaat ndaam ci watu Yàlla Lo. kon kooku mooy al Cheikh Mouhamadul Moustapha. xam ngeen ne Yàlla Lo mi jur Aminta Yàlla ndax Yàlla Lo lañ jox Saxawar Fatma mu am ci Aminta Yàlla ak Moodu Yàlla. Moodu Yàlla mooy maami Sëriñ Basiru day bañ mu gudd sama turandoo mooy maami Sëriñ Abdul Ahad ci wet. ba tey Aminta Yàlla nag lañ jox Njaga Isa Jéey mu am ci xarimaam ñu jox ko tafsir Moxtaar Binta Lo moom xarimaam mu am ci soxna Aminta Lo. kon Sëriñ Moustapha mi ngi noonu ci wàllu aw askanam. kon ñu baax lañ ñu ràññee ko la ci xam-xam ci baax ci gor ci diine ci ñaari wetam yëpp. bu dee am njàngam moom Cheikh Mouhamadou Moustapha kon Cheikh Mouhamadou Moustapha Sëriñ Baara rek day la bokkal Cheikhul Khadim ak soxna Aminta Lo ñoom ñaar ñoo bokk lépp. Sëriñ Baara rek day moom la Cheikh Modou Moustapha bokkal soxna Aminta Lo ak Cheikhul Khadim. bim matee dal jàng nag waajuram Cheikhul Khadim moo ko dalal jàng ci Tuubal Mahruusa moom ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak Sëriñ Omar Mbàkke Gelaw Ngal fa ñuy wax Daaru Rahmaan mu siiwa tey kër Sëriñ Suwaybu. xam nga foofu sëñ Tuubaa ko sañcoon tuddee ko Daaru Rahmaan ci Tuubaa gu njëkk ga. fi jumaa ji nekk moo ne woon kër Cheikhul Khadim ak Daaru Xudóos ak Daaru Rahmaan muy Sëriñ Suwaybu ak Daaru Minan. Daaru Xudóos mu daan fa wét di jaamu yàlla. Daaru Rahmaan mu daan fa dalal ganu naar ya. Daaru Minan mu daan fa dalal buur ya. kon Daaru Rahmaan fii nga xam ne mooy Sëriñ Suwaybu am na xay gu ne woon foofu la leen sëriñ bi dalalee jàng. daa nañ ko wooyee Daaru Naar foofu noonu. foofu sëñ Abdul Ahad fa la njëkk sëñ Abdul Ahad dëkkoon na fa. Daaru Rahmaan googu Daaru Naar googu ndax sëriñ bi naar yi la fa daan dalal moo tax ñu daan ko wax Daaru Naar. am na garabub dimb dama juum sànq na xëy garabub dimb fa la leen sëñ bi dalalee. yaakaar naa jàng na ba toll suratu Yaasin bi sëñ bi waaj dem Jolof ndax xam nga sëriñ bi ginnaaw gi dafa jóge Touba dem sañ ci Jolof bu ñu waxee Jolof mooy Mbàkke Baari ba nga xam ne fa la déparé dem ci géej gi le 10 août 1895 tombé le 18 safar 1313
bi mu waajee nag yoonu tukki boobu la sëriñ bi jébbal Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Fàllu ak ñeñ bokkaloon di jàng leen sëñ bi jébbal sëriñ Daam Abdourahman Lo ngir mu jàngal leen xam-xam fekk boobu sëñ bi mi ngi ci wàccaayu dem géej nga xam ne loolu ca Mbàkke Bari leen sëñ bi dénkee sëñ Daam Abdourahman Lo wala kon ci sëriñ Daam Abdourahman lañu jànge ba mokkal alxuraan bi sëriñ bi dem ci géej gi nag foofu ca Mbàkke Bari la wax la dénk leen teg ci loxoy maam Cerno kon ñoom ñu ngi woon ak sëñ bi ca Mbàkke Bari bi sëñ bi dem ci géej gi nag leen wasaleeg maam Cerno yóbbuwaat leen sëñ Daam Abdourahman Lo ci daarul alimul xabir foofee la jàng ba mokkal alquran kon sëñ Daam Abdourahman moo ko jàngal alquran teel a mokkal alquran lool xam-xamit mu jàngee ko ci bàyyi taxam Cheikh Ibrahima Faati mi nga xam ne mooy adudul ayman mooy bras droit mooy loxob ndeyjoorub Cheikhul Xadim te Cheikhul Xadim bind ko wax ne musta wuteeg man du ci ndawam du ci magam musta tàqaloo ak man du ci ndawam du ci magam moom maam Cerno moo ko jàngal xam-xam moom ak rakam ju baax ja Cheikh Mahamadul Fadil jàngee nañ ci Mamor Jaara mi bokk ak Cheikhul Xadim lépp di seen bàyyi tax Mamor Jaara bokk ak Cheikhul Xadim lépp te wuti wut ak Cheikhul Xadim ci dara moom itam jàngal leen ñoom ñaar jàngal nañ ko ba ñu géeju ci xam-xamu sariha naqli ak xaqliya ci naxwu balaax adab ci tawxid ci ilmul kalaam fiq usul tafsir sira ak ci tasawuf ak xulumul xaqiqa yëpp sëñ Moussa foofu la ko jànge ba mujj doon kaang doon fóore déggoon arab lool boo xoolee xutab yi mu def te bind ko ci arab macha allah kon kooku mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha ci bi ñuy jàng nag nekk ci loxoy maam Cerno am na feebar bu amoon bu betti mbas mu amoon bu betti Sénégal loolu ci 1895 la nga xam ne feebar boobu jotoon naa jàpp Cheikh Mahamadou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadil booba ñi nga nekkoon ak maam Cerno fu ñuy wax guy ngurax ji maam Cerno sañcoon soriwut ak fiñ denc ay saak Saajo ci wetu Boofel ci feebar boobu ci la doomi sëñ Tuubaa ñuy wax ak Cheikh Mouhamadou yi daal di Mbàkke wàcce liggéey mi nga xamee ne yaayam moo nekkoon soxna Xadijatu Marème Touré Balla Jaxate boobee lañ wax ne la Cheikhul Xadim wax ne Cheikh Moustapha teg na ko ci loxoy rasulullahi sëñ Fàllu teg na ko ci loxoy sun borom feebar bi na def lu ko neex Cheikh Mahamadou Amin teg na ko ci loxoy alquran
kon noonu la demee kon Cheikh Mouhamadou Moustapha jàng na di kaang di fóore taalif lu bare bare way lu bare bare def ay xutab yu bare bare dara ñëw ci loola ca mujj ga ci lenn ci ay xutabam ak ci ay wayam Cheikh Mouhamadou Moustapha bi sëñ Tuubaa jugee ci géej gi dafa takkoog waajuram du sori sëñ Tuubaa mi ngi jugee ci géej gi ci atum kasasin bi gàddaay bi amee junni at ak ñetti téeméer ak ñaar fukk moo tolloog 1902 bi sëñ bi demaatee gànnaar mooy deuxième exil bi mooy alxaybatu saaniye foofee sëñ Mourou Moustapha ko fa fekk foofeet sëñ Mourou Moustapha jàngaat na fa ci xam-xamu sariya ak luqa ak adab diggante boobu yëpp mu takkoog waajuram mu koy tarbiyu ci tarbiyatu ruux di ko orienté foofee ci yéen Jolof la jaayanteeg Cheikhul Khadim jël tariqatul iraada a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Muhammadin ak suluk foofu ci Ceyeen Jolof la ko sëñ bi tarbiya la jébbaloo ci sëñ bi ni ko Cheikh Mouhamadul Fadil waxee ne moom ak sëriñ Mor Moustapha sëñ Mor Roqaya Busa sëñ Masamba sëñ Tuubaa da leen woo fekk boobu jàng nañ ba jeexal jàng sëñ Tuubaa woo leen neen du ma bàyyi kenn du ma magu kenn du ma nijaayi kenn du ma bàyyi kenn sëñ Mor Moustapha ak sëñ Fàllu génn du ma mag kenn sëñ Masamba du ma nijaayi kenn sëñ Mor Roqaya Busa waaye nag li ne man nag ku ko fi wut si may sa nijaay di sa mag di sa baay foofu keroog lañ jébbal seen lépp Cheikhul Khadim kon foofu la diggante boobu diggante gànnaar ba Ceyeen fa lañ ko tarbiya tarbiyatu ruux di boole xiif ak marak liggéey ak li sikkar di jàng xasida taxoog laab beru nit ñi ti lépp sëñ Tuubaa ko woon yare noonu sëñ bi jëmale na ko sax ak laabire koo xam ne moom la ko jëmale tuddee ko tamhiir moo tàmbale laatan sa niyatan la daa kulli la yaat fa innaha tajlibu afdal iyaat yow Cheikh Mouhamadou Moustapha bul fàtte yéene ci lépp lu mën a doon ndax moo lay xëccal gën gi xéwal adim qiyaamal layl doon a kase sëñ Tuubaa nee na ko yow sëñ Moustapha yow Cheikh Mouhamadou Moustapha na nga taqoog naafila guddi te bul tayyeel wabil tilaawati na nga taqoog wabil tilaawati fu doon ixtili boo naree wax mbóorënt na nga ko fóotee jàng alxuraan wa fir min majaalisil xufool inal xufoola mukkasirul ufool jataay yi nga xam ne jataay sagante na nga ko daw tilim jëw na nga ko fóotee ci sant yàlla ak tudd sa borom wa dana sal xiibati naqi bi shakur wa zikra rabbikal mukarrami shakur wan wi li nafsika xuyuran wa liman raaytuhu yatlubaha kulla zaman na nga yéene sa bopp aw yiw te yéene ko képp koo gis mu di ko sàkko wa fi lesi yurdi ilahakar xabi waxan si waa maa laysa yurdihi il xabi lépp luy gërëm loo yàlla loolee da nga ko xemeem lépp loo xam ne ngërëm yàlla néew ci bu ci sa yoon nekk kon noonee la tarbiya moom Cheikh Moustapha mbooleem ñi topp sëñ Tuubaa la ñu def ba am ngërëmal sëñ Tuubaa loolu Cheikh Moustapha def na ko ba noppi nag di doomi Cheikhul Khadim
allahu akbar. kon daraan liggéeyal Cheikhul Khadim ni ko ñëpp di liggéeyale ñi toppoon Sëñ Tuubaa yaakaar kon niñ ko daan liggéeyale noonu la ko daan liggéeyee di joxe addiya ni ko seex si ak taalib yi mag yi daan defee la cay firndeel rek mooy bokk na ci ñi mujjee jox sëñ bi addiya moom Cheikh Mouhamadou Moustapha da nga fekk lettre bu mu doon Sëñ Tuubaa te bindoon ko ci mujjantalu Tabaski atum xam sa sin 1345 nga xam ne ba at mi jeexee rek atum moom sa sin sëñ bi fukki fan ak juróom-ñett la ci am Cheikh Mouhamadou Moustapha lettre boobu da ko boole ki doon yóbbu lettre ba da ko boole junni dërëmi ngurdu mooy addiye ji sëñ bi mujj jot mi ngi ko tàmbale bismillahi rahmaani rahim tubtu ilayka tawbata abdin zalimin laa yamliku li nafsi daran waa nafaan waxaat jaxaltu fi yadil xaamili maa fi suratul qadri xaamidan wa shakiran wala arjo siwaaka fi dunia wal axirati wala takkilni ila ahad wasalaam Mouhamadou Moustapha Mbacke nga xam ne ma ngay wax ci biir ne ki indi lettre bi jox naa ko la nekk ci suratul qadr te mooy alf mooy junni ngir cant ak delloo delloo njukkal te yaakaaruma kenn ku dul yow Cheikhul Khadim ci àddina ak àllaxira bul ma boole kenn ci la ko Sëñ Tuubaa tontoo ne ko hadiya day xëcc murid bi jëme ko ci ak texe hadiya day kawel maqaama hadiya day baril alil hadiya day tax a gudd fan hadiya day tax am cofeelu nit ñi hadiya day tax a jiitu sag maas hadiya day tax doo gis ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel hadiya day tax a jéggi siraat sa jéggi siraat gaaw hadiya day tax a dugg àjjana ci duñ la isaab hadiya day tax doo gis fitnay bàmmeel hadiya day tax a mucc ci boo duggee ci bàmmeel sax yi lekk la ak udul yi ne ko hadiya ay njëriñ ña ngi ci yoo xam def ko bind ci xalima def ko tudd ci làmmiñ ndax hadiya benn hadiya rek yàlla dana ko fay fulal la ko fukki junni yoon ak ñaar te mooy li ci gën a néew waaye la gën a bari ci hadiya kenn lañ la koy fulalee kenn xamu ko kurul yàlla mi moom lépp di buri buri alhadiyatu tajsubul murida ila saada wa uluwil maqaamaati wa kasratil maal wa toolil umri wa mahabbati nnaasi ilayhi wa sabqi al aqraan wa xadami ruxati almalakayni fi lxabri wa surxati aljiwaasi ala siraati wa duxuli aljannati bi xayri xisaabin wa an laa yura fitnata alxabri wa yanjo min akli duudi fi lxabri wa xayri dalika wa fi lhadiyati manaafiu laa tuktabu bil aqlaami wa laa tuntaqu bi lisaan li anna alhadiyata alwaxida yujzi saaxibuha bi isnay xasra alfan wa huwa al aqallu fiha wal aktharu min dalika laa yaclamuhu ila allah maliku almuluk xasa wa jalla wasalaam Muhammad ibnu Habiballah sëriñ bi seedal na ko ay yoon ci kanamu nit ñi ne gërëm na ko ne ku murid saadix la ku kawe yitte la waaye mu sax nag ci yittem jooju ci jàng ak jàngale ak yar murid yi ci Husnul Maab nga xam ne mooy Tindodi nga xam ne ci at 1912 du sori foofu jëm 14 bi sëñ bi at yi njëkk daal ci yi sëñ bi ñëwee njaarim la ko jox ndigal mu sañ ci Husnul Maab jox Cheikh Mahamadou Fadil rakam ja mu sañ ci ndindi kee sañ ci Tindodi mooy Husnul Maab kon ba ni mu wuute baayam ci atum 1346 ci gàddaayu gi ginnaaw ba waajuram ba wàcceb liggéey kon fa daaru ma naan la bindee kaamil yónnee ko Seex Bàmba ci géej mooy kaamil loolu sëñ Musaa ko wax ku weddi loolu laaj ko Abdullahi Nduur moo yóbbu woon kaamil ba Mustafaay góor kaamil ba moo fi waraloon kamal ga ba njàmme naa ko Mustafa kamal nga ba Bàmba ñibbisee fa daaru ma naan fukki at ak juróom la xam di baawaan keroog la tàmbalee muriitu baay ba ca kasasin ba wam sasin taarix ba bindig liggéey ak jàng lañ daa boole laajal sëriñ Faadilu mii di xoole Bàmba nga leen tarqiya fii Jolof Njaay fa daaru Rahmaan ñi lee tonum Njaay fa daaru Xuddoos la sampe kër ga tàmbali barke réew mi naa ko mbër nga
mooy Daaru Xudus ga ca Jolof Daaru Xudus ga ca Jolof ndax sëñ bi daa sañcoon ci Jolof mooy ceen Jolof Daaru Xudus ak Daaru Rahman kon fa Daaru Xudus la sampe kër ga tàmbali barke réew mi naa ko mbër ga muy mbër mu ndaw mu tàmbalee xalawle kenn du ko sóorooti ci jëf mbaa xawli Cheikh Bamba xëy defal ko bindab dénk mooy bi ma doon wax léegi laatan sa néesan la daa kulli la yaat kon noonu la Cheikh noonu la ko sëriñ Moussa Ka indee ci marché bi nga xam ne defal na ko sëriñ Mourou Moustapha wax ci moom ay jaar-jaaram ak ay jalooreem yu bari kon ku liggéeyal sëñ Tuubaa la ba am ngërëmam ku nite ku sëñ Tuubaa bàyyi woon xel boroom jikko ju rafet la woon ku amoon jikko ju rafet la kon diggam ak Cheikh Mahamadou Lamine Bara moom itam ñoo bokk lépp bokk Cheikhul Khadim bokk soxna Aminta Lo diirub sëñ Tuubaa di fi nekk mu def ko kilifa du wuteeg ndigalam ci lu feeñ ak ci lu nëbb bi Cheikhul Khadim wane ginnaaw mu gën a farlu gën a góorgóorlu ca loolu wax nañ ne sëriñ Bara ndaawul sol mbaxana wala sol dàll ci kanama magam ju tedd jooju kon diggante bu yéeme la kon mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp noonu la melal nag ñoom diggante bu ratax diggante bu neex sama turandoo moom Cheikh Mahamadou Bachir moom itam noonu diggante bu ratax la diggante bu neex la Sëriñ Tuubaa boole woon leen ñu bokk seen mbokk ca kokki bokk seen mbokk ca lañ bokk diggam ak doomi Sëriñ Tuubaa yëpp nag noonu la bañ mu gudd la waaye kon ma topp ko kenn par kenn kon bokk na ci ay réalisation moom Cheikh Mahamadou Moustapha bi sëñ bi wàcce liggéey mu indi sëñ bi Touba te loolu mooy nekkoon bëgg ko sëñ Touba bi sëñ bi wàcce liggéey mu indi ko Touba gi loola ci kiyam la bokk ba tayit màggal gi gu njëkk gi di màggal Daaru Xudus moom itam mu sos ko ginnaaw bi sëñ bi wàcc liggéey ba am ab diir bañ mu gudd moo tax waaye kon moom itam ñu ñëw ci taarix boobu ba tey tàmbali jumaa ji ba mu fi jógee jumaa ji xaw naa sori war naa toll ci raase taxawu njabootug Seexul Xadim gi taxawu lu wér yooyu yëpp ci ay injaasaatam moom la bu ñu demee ca Naxjul Xawim fi sirati Seexul Xadim bi nga xam ne Alhaaji Mouhamad Mamoun Ñang moo ko def danañ fa fekk lenn mu di ko wax ci Cheikh Mahamadul Moustapha di wax ci moom ne ku teel la woon ku dal la woon ku amuk dogal la woon ku yaatu dën la woon nit ku pëse la woon ku amoon yërmaane ci nit ñi la ku amoon siyaasa xakima la njiit lu jub borom xam-xam bu mag
nee na liy tegtale na géejoom ci xam-xam rek mooy xutba yam daan def rawatina xutba bi mu defoon 1932 bi ñuy teg xeeru jumaa ja xutba boobu bu guddul danañ ci ñëw ak ndénkaar yi daan def bu màggalu Daaru Xudus masaana ñëw kon moo tàmbali jumaa ji ba nga xam ne sori na sos na ay dëkk yu bari ngir tarbiya ak jaamu yàlla ak liggéey bokk na ci yooyu Daaru Nahim Tuubaa Kayal Madina Xusnul Maab Nayde Tindóori mooy Xusnul Maab Daarul Bayda Taïf yooyu yëpp muy dëkk yu mu sos ngir jaamu yàlla ak liggéey moom Cheikh Mouhamadou Moustapha yàlla nañu ko yàlla fayal Cheikh Mouhamadou Moustapha ku taxawu njabootu Cheikhul Xadim la ginnaawam ci góor ñi ak ci jigéen ñi rawatina ummahatul muridina taxaw ci seen mbir yëpp bu dee ñi fi sëñ bi bàyyi woon te ñuy tut tànk nga xam ne ku mel ne sëñ Abdou Lahad bi fi bàyyam di bàyyi ko fukki at ak ñett lay am ak ay rakam mu taxawu leen moom sëñ Saaliw sëñ Sohaybu mu yóbbu leen Tindóodi fa leen doon jàngee ci sëñ Moxtaar Jàng njaboot sëñ Tuubaa gépp noonu mu taxaw leen jox leen sañte leen ay dëkk kàbbu gay gee sëñ Moussa moo fa yebal sëñ Abdou Lahad mu sañc fa Daaru Salaam Burki Barki bi tamit noonu sëñ Saaliw mu jox ko këram gu ca Mbuur taxaw daal ñëpp rek ba dégg ngeen sax soxna May mu Cheikhul Xadim borom Laylatul Qadr la mu wax ne moom dafa jàppoon ne sëñ Mourou Moustapha seen taalibe baay la du seen mag sax nga xam ne léeg-léeg bu mu saan lekk ba noppi sax dana ko jox bubam ngir mu fomp ci allahu akbar nga xam ne moom bi mu màggee xàmmee la xam ne kii seen mag la waaye dafa jàppoon ne seen taalibe baay la dikkam ak Cheikh Mahamadou Fadel moom itam diggante bu rafet la diggante bu neex la gis nga sax bi mu sañcee Taïf ci 1939 nga gis sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou la waxoon na ko wutal kër na ko wutal tur muy dëkk bi sëriñ Fallou moo ko tuddee Taïf def ay bayit ci Bahrul Kaamil yaa taifan yaxsa nawaibi dahri lus bil xalifati Moustapha fii Taïfi yéen kuréel yi yow mi nga xam ne da ngaa ragal xat-xati jamono ak jël ci jamono wéerul ci xalifa bi di Moustapha ci Taïf maxwal aramili wal xifaati jamihim mboolem jirim yi ak ñiy laaj ak ñëpp sëñ Moustapha mooy seen wéruwaay mooy seen laqwaay maa bay na raajin minhum ña ca am yaakaar ak ña ca aw xaayifin wala ña ca ragal ñaari bayit yi sëñ bi Cheikh sëñ Fallou def bi muy tudd Taïf xoolal ñaari wala bayit yi sëñ Modou Moustapha bind jëmee ko ci mbokkam ma Cheikh Mahamadou Fadil booba la koy ab téere muxtasaru Cheikhu Xalil mu ngi naan ko fa minni salaamun tayyibun yuxjul xatira xalilan xabiban baarihan yuxjul badara wa mujibuhu anna liyal laana xaajatun bi nassi xalilin ka ayn hindahu zuhra axrinihi ansur fihi shay'an in amkanat xalilan wa ila fattaradi mahal bushra ne daal nuyu bu tey boo xam ne dana gàccal parfum jóge ci man jëm ci sama xarit sama soppe ku fis que ki nga xam ne gàccal na weer li waral nag lii mooy dama am aajo ci yaxob xalil abal ma ko ma xool ci bu fekkee jàppale na tuuti bu dul loolu nag ba tey maa ngi gërëm te ànd ak mbégte
ci la ko rakkam ju baax ja sëñ Fàllu tonto moom itam bayit yi ci moom baxru bi muy baxru tawil aruddu salaaman kaamilan yasdaril badra ilal xarmi najlil xarmi akrim bihi bahra jawaabukum haaka alladi rumtuhu huna bila kulfatin minna wala minkum dahra fa xanni jasaaka allahu xayra jasaayi aya Mustafa man faaxa xusna kasa xadra sëñ Fàllu ne ko maa ngi delloo radiyallahu taala anhum maa ngi delloo nuyoo bu mat sëkk nuyoo boo xam ne day gàccal weeru fukki fan ak ñeent maa ngi koy delloo jëme ko ci sang ba doomi sang ba teral ko ci géej ma ngay mel sëñ Moussa ne géej la neen daal seen tontu mooy la ngay sàkk mooy ne su xalil ba mi ngi nii yàlla na ma la yàlla fayal gën gi fay yow Moustapha yow mi nga xam ne kawe nga ci rafet kawe nga ci taar waaye kawe nga ci personnalité kon diggante bu neex diggante bu ratax mi ngi noonu boroom xam-xam yi def nañ ci moom ay seede lu bare bare Cheikh Abdoul Ahad daane wax ne lu leen naqare ci man rek moom sëñ Mënu Fall ndax lu ne ci man moo ko def ci man sëñ Ibrahima Diop almasori tàgg na ko naan ata Moustapha badrul buduri mujaddida wa fajrul huda min janibayhi tabassama nee na Cheikh Moustapha mooy weer yi mooy ki ñëw beesal fajarub njub moom itam muñ na ci moom xadimu Moustapha wa ibnuhu alladi bihi xarra aynul kulli lama taqaddama nee na mooy liggéeyaakoonu yorante bi mooy liggéeyaakoonu sëñ Tuubaa mooy da moom ji nga xam ne xelo ñëpp dal na ci moom ba mu jiitoo sama libtina il majdi kaxlan wa yaafiha fa arba wa asra billati xablu sama bàgg ci fa akrim bihi min kaamilin najli kaamilin wa min aalimin qad kaana ala wa alama cey tagg na ko tagg yu rafet ma nga naan ko taallama anwaa siyaasati mutqinan wa bil xadli wal ihsaani qad faaxa muhkama ma naan ko aya Mustafa yaa waarisal awliya maha yaa man li nati diini xaada xaram rama banaan ko axamta bina almajdi fawqa daimi min al juudi wal isaari lan yatahaddama tagg na ko tagg yu rafet moom Cheikh Ibrahima Diop almashari ñu bari tagg nañ ko sëriñ Mor Faalo sëy waaw sëriñ Momar Sëy almasoor bi sëriñ Mor Faalo Sëy ñu koy wax nibraasu njàmbur moom itam def na ci moom marsiya ma nga naan ahin ala faqdi man fil jiili xaddamahu rabbul bariyati man naaral xinaayaat cheikhun taqiyun wa fil hahdi zo karamin ma hammuhu xayru taaxatin wa xayraati nee na daal Cheikh Moustapha mii sëriñ bu ragal yàlla la ku sàmm kolone la ku sàmm ab dig la borom teraanga la lu dul topp yàlla ak yiw du yitteem xilaafaam teey na ay manaqibam siiw na suuf ak asamaan ñu ngi koy jooy mu ne kii may wax nag sayxun tabaxara fi ilmi shariati ma ilmi xaqiqati saxi xabla awxaati ku géeju la ci xam-xamu sharia ku géeju la ci xam-xamu xaqiqa la moom itam def na marché bu neex ci moom am na ku ñu wax alxaaji Muhammad Abdullahi ibnu Ubayd Rahman al alawi naaru gànnaar la moom itam tàgg na ko baxaru samaahati wa baxru diini wa badru diini laysa lahu fil xalqi min qadimi ma ngi koy tàgg ne géeju tab la weeru diine la wax na ci moom lu bare bari bañ mu gudd moo tax kon Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ngi noonu bayit yi Cheikh Sidi Baba moo ko def
bi mu nekkee Ndar doon seet sëñ bi njaareem boobu sëñ bi ngi njaareem sëñ bi yónni Cheikh Mouhamadou Safa ngir mu teeru ko Cheikh Sidi Ba bu wax bay di ahlan bi wafdin jaa min njaarimi wa karamatan li qudumihi bil xaadimi xibbun taqaadama xahduna bi liqaahi xukmul xada ala hawa mutaxaadimi abqaa lakum man xablakum min wuddina xisman yaxussukum bi xayri musaahimi cheikhun isas tabaqal akaarimu xaayatan arba ala kahbi hunaka wa xaatimi mu ne nag wal Mustafa mu ne sëñ mu Mustafa mi in shaabahat afaaluhu afaala walidi falaysa bisaalimi sëñ mu Mustafa daal jëfam yii bu naroog jëfi waajurama Cheikhul Xadim sëñ mu Mustafa tooñul Cheikh mu Mustafa itam tontu ko bay di wa xilaadatun xulittuha maarasahat xarasaati naasimiha xarihatu naasimi xulittuha doonal anaami karamatan wa xadawtu arfulu fi siyaabi makarimi ma kuntu ahjo an yunaala min almuna ma niltuhu fi xayri xulmu naayimi minan bihi xalal ilahu tariqatu alhaadi almuqafa min sulalati haasimi cheikhun bihi almawla qad anqasa xalqu min mawji bahri dalalihi almutalaimi cey allahu akbar kon gis nga ñëpp tàgg nañ ko sëñ ma dem ci njaareem tàgg na Cheikh Moustapha araadu an yufawida bamba xayra wa bamba aba wa xaddama Moustapha araadu hadma baniyil xutbi jahra walaysa bi mutahi maqat banaahu sëñ Mour Diop Paxa tahaaratu taif min tuhri tuuba wa tuuba tiibuha min tiibi tuuba wa tuuba jannatu dunya wa tuuba ila xayril muridi nafat ko tuuba sëñ Mour Diop Paxa moo wax loolu kon ñu ngi noonu xam naa lu dul am lu dul doy loo ci am rek mu doy mën nañu yemale foofu waxtaan wi Cheikh Mouhamadou Moustapha nag ci ñetti fanu baraxlu la génn àddina ci atum 1945 yàlla nañu ko yàlla fayal moom Cheikh Mouhamadou Moustapha mooy ki njëkk a wut Sëñ Tuubaa nga xam ne fi mu taxawee jàpp naa ne bu fa taxawutoon matal li matal ku topp ci moom ñëpp liñ jëf duñ ko mën a jëf ndax day mel ne jëf na ba jëf méttee waaw ba jëf méttee ay bàyyi taxam ne fi ay bàyyi taxam ne fi seen ak cheikh yu mag Sëñ Tuubaa yoroon ne fi mu wuutu Cheikhul Xadim te booba ci ñeen fukki atam rek lay toll allahu akbar yàlla ñu ko yàlla fayal jàmbaare gi noonu jàmbaari fëkk tëdd mi noonu nit ku tedd nga noonu nituk jikko nga noonu nit ku baax nga noonu nituk jëf mi ngi noonu nit koo xam ne dafa boole shariha ak xaqiqa mi ngi noonu yàlla ñu ko yàlla fayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ngi noonu nituk jikko la nituk juddu la nituk pëstef la mboolem teddu ngay jikko yëpp mi ngi ci ñoom moom nituk jëf la nit ko am dimension yu bare bare la nit ku géeju na ci xam-xam di waykat way na lu bari moom Cheikh Mouhamadou Moustapha am na xasida gum tënki inna sababna al maa sabba moo tàmbale alhamdulillahi ala wujudi rahmatihi wa lutfihi wal juudi naskuruhu min baxdi ma nastaxfiruhu min addunubi kulliha wa naskuruhu nihma alxafuur wa huwa shukuru minna lahu fi abadin shukuru alxaabiru tawbi wa kaasifu darari aljaalibu alxayri wa daafiu alxarar xasida gu neex la moom Cheikh Moustapha moo ko def kon daal boroom xam-xam la bi kulli maali kalimati min maxna nitu yàlla la gis nga béy di moo ko def boobu mi nga dëkk bu ñuy wax Xusnul Maab nga xam ne mi ngi ko sos ci 1910 mooy tundoo di ubu ila rabbil bariyati musgada yuhassinu li xusnal maabi wa arjo min mawla xadan an akuna min unaasin lahum tuba wa xusnu maabin gis nga saaxir muflix la waaye boo xoolee discours yi mu def moom itam damay bañ mu gudd
boo xoolee discours yi mu def rek nga xam ne ku jëkkoon arab la macha allah yàlla ñu ko yàlla fayal. xoolal bi Maam Mor Jaara wàcceeb liggéey di bàyyi taxam bokk ak Cheikhul Xadim lépp marché ba mu ko defal mi ngi ko tàmbalee fi'lul jalili huwal jamilu fa yanbaxi lil xalqi an yardo bi fi'lil xaaliqi nee na jëfi yàlla mi aji màgg jëfi yàlla jooju mooy li rafet kon li war mbindeef yëpp mooy gërëm jëfi yàlla mi aji bind in kaana xulwan indana aw kaana muran laa mu xaq ba xukmihi l mutasaabiq moo xam nag jëf jooju di lu neex fa ñun wala mu naqari fa ñun ndax yàlla lu mu dogal kenn mënu ci dara fa qadaa'uhu fi mulkihi wa xibaadihi subhanahu jallal ali an ayiqi ma ngay way sëñ Mamoor Jaara ba naan xaysul aramidi waddihaa fi jamim moo nekkoon taw jirim yi ak ñu lampañi fii xusrin aw yusrin bu jafee wala bu yombee li wacci raasi nag ngir jëm yàlla mi wërsëgalaakoon bi jamaal mafaqira wal xulaa musabba xataa saaba minhu baxdu suur bu fariq nee na daal sëñ Mamoor Jaara ba muy ndaw la boolewoon mboolem luy pukkar yi ak kaw yi akrim bihi ruknan taxaddama baxdama xat kaana mahwan li shaji wal waamiqi kon gis nga way yu neex moom laan def kon yàlla na yàlla fayal ñu ko